xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Pape Ngagne Ndiaye dakub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di présentateur ci émission bi ñu dippee Faram Facce ginnaaw bañ ko jébbalee akub convocation jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne moom la Doudou Wade fësaloon yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne Ousmane Sonko di acteur premier ministre bett na ko lool ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Ngagne Ndiaye ne depuis 25 ans moo ngi exercer métier wu journaliste ci réewu Sénégal te ne kenn mësu koo daal di jébbal akub convocation ci régime yi fu mata daal di jaar yépp ne li ni mel nag lu muy daal di firndeel moom mooy que ne liggéeyam ak professionnalisme la koy daal di defee nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi ba tey liberté d'expression ak liberté d'opinion ak liberté yépp dañ leen a menacé ci réewu Sénégal te ne foogoon na nag kii di Ousmane Sonko moom moo waroon a daal di nekk premier défenseur jëmale ko ci liberté yu daal di nekk ci réewu Sénégal ndax ne kookee ba muy nekk ci opposition bi amul lu mu fàttewul woon daal di wax te ne li ni mel teewul woon ñu daal di koy jàpp ci ay waxam ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Pape Ngagne Ndiaye daal di wéyal ne ñoom xamuñu actuellement ci ban position la ñuy war a daal di féetewoo ndax ne kii di Badara Gadiaga lu sabab ñu téewoon ko ci kaso bi daal di ko fiy tëj lu tolloog 6 mois ne leen rek la te moom mooy que ne dafa bokk ak plateau moom ak kii di Amadou Ba di acteur ministre di culture kookee yëkkati ay kàddu Badara Gadiaga daal di ko ciy tontu ñu jàpp Badara Gadiaga daal di koy tëj ne moom dafa invité Doudou Wade wax moom waxul ñu oolu ko daal di koy jébbal ak convocation ne léegi nag day daal di laaj waa régime bu bees bi ñoom lan lañ bëgg ndax ne actuellement même boo toogee sax xamoo ban position nga war a daal di jël balaa ñu lay daal di di la jébbal ak convocation donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ak régime parti bii di Pastef liberté d'expression ak liberté d'opinion dañ ko gën a daal di menacer ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.